kaay ma yóbbu la ci sama sëriñ bii benn copine am wax ko moo ko jural lii. baax na. alaaji. baax na xoolal déglul xale bi de parce que yaay ji moom mooy wax. boo leen juumee tuuti rek début ubbi bi da leen di rëcc te ubbi bi moom moo ci wax ay seconde la nag. moom mi mbir mi dal. wax na moom ci boppam. waaw mais yaayam moo def test bi waaye ubbi bi bëriwul quelques secondes la rek mais déglu ko Chimère anam. waaw man dama génn si ñoom tout le temps. dama génn si ñaar ñu njëkkante nañ def naan ko ñun daal te xam ne njëkkante wu ma am ñun taluma leen wax. nga na nga bàyyi àdduna. àdduna laa ba ndax ay noonu yu bon man li ma dal moo ma njëkk a metti nañ ma bàyyi li ma toog fii maa ngi imaginer yu bon sax. ñu bàyyi yu bon mooy lan. affaire yu bon yooyu noonu nañ ko tëye ci seen biir. mooy lan lu bon mooy lan. yow léegi lu la def yow lan la def sa bopp bi. yow laay waxal faama luñ la def. sa bopp bi lu ci nekk. doo mu wuyu. njëkkanteel ñan ñoo ko tey ñan la. xaw ma leen sax. mais yow xam nga ni sa xel dalul ko. lu tax na koo too jàngi. ba nga bàyyi jàng. xale bu ndaw nii di xeex ak man sama garab bi sama fay naan sax ñu may imaginer loo ay musiba. yow yaayam moom nanguwul wax laaj nañ ko mais wax yi cohérent wul mais nanguwul tamit mën nga ñëwaat ci tënk rek ci histoire bi ak fi ngeen ci tollu tey. jaaxle rek mantu ndax gis nga jaabante bi ma jaabante sonn ci ba bëgg rek gis nga maam ji fi ñu toll nii xamatul lu muy def xamatul fu ñu jëm li ma la waxoon rek ñun daal ku ñu dimbali ba musiba naaru laay bi mantu yow yaa si teg sa bët kenn nettaliwul ak moom dara dalu ko mukk ci àdduna sangu ba set sol ay yéreem dem jàngi wàcc ñëw toog ci wetu maamam ji problème bi fi mu commencé mooy dafa jàngi ba wàcc rek ñëw wàccu yére yi ba mu yàqu yaxeet tëdd ba 2 heures du matin rek di yuuxu mook maam ji kese ci biir néeg bi mu xëy 5 heures si ngoon mu ne mes dem fajar kër ay moroomam élève nekk fa maag sama yaay ñuy wër 6 heures si ngoon ba 11 heures ci guddi keroog la gëj a am jàmm ba fii ñaari at lan moo ko def benn waay bu ñu naan moo ko def léegi moom lanam la si bokkuñu dara mosu koo gis xamu ko tey xamu ko ëllëg dañ ko booleeg moom nii dafa am ku ko yóbbu ci moom mu dem yàq addunaam nii ñëw toog léegi mu ñoom ñu nga ci seen jàmm moom mu ngi ci musiba maag moom mii ndey xanaa maamam ji tax léegi moom lan moo tax ñu boole ko Seelu Jàllo pour mu ñaanal ko wala pour lan la woon waaw moom def ci amoon yaakaar ndax kooku de ki ko yóbbu ci moom daka ni man damay jàngi dama bëgg nga boole maa ku ma ñaan mu ne ma kaay am naa ku ma la mën a booleel ku la ñaan noonu Seelu moom mu daal di cay profito def jëfam ju ñaaw ju bon léegi Seelu li mu def lan la yóbbu xel mi wala lan la ko def dafa yóbbu xel mi ba pare daf ko sacrifié xale bi ay jinne la ko booleel mantulaay boo bëggee dégg dëgg dem nañ ba kër waaye moom nu mu def ba xam kër gi xanaa topp rek dañ ko topp ndax xale bu góor bi ko yóbbu foofu moom la sama mag waxoon pour na ko yóbbu foofu ca moom mais xale bu góor bi dafa xam ne lii xëy na mën na ko indil problème mu daal di daw te moom xale bu góor bi ñemewul Seelu mu daal di daw Seelu bi mu xamee ne dañ koy seet rek ci la moom it jël ay bagages yéen dem ngeen ba foofu ba ci këram sama yaay mii dem na ba foofu ak sama mag bu jigéen sama yaay dem dëkk fa sax daf fa doon fréquenté bi mu xamee ne ñu ngi koy seet ci la daw yéen da ngeen enquête ba xam ni foofu lay nekk maanaam fa lay dal dañ ko topp ba xam ne foofu ay njaatigéen ñoo fa nekk ñoom la fay nekkal di def bi ay liggéeyam ñu dem ba foofu sama yaay dem ba foofu ak sama mag bi mu xamee ne nag dem nañ ba foofu di ko seet ba mu wóor que ne moom mii nag ñii moom la ñuy seet am na lu mu def seen doom ci la dawee léegi fi mu toll nii gisu leen ko déggu leen ko xamu leen fan ngeen koy seeta amu leen coordonnée amu leen dara mais xale ba tey 2 ans génnul day nekk di waxtu ci kër gi di leen sonal benn maan sonal ñu wit di dagg ay saaga di yàq ndox yi moom robinet bi tëjul day xelli rek te xam nga li ci facture am na fu muy toll moom maara day taal robinet bi def ndox mi moom mi ngi nii rek ndox mi chaque jour rek mu ngay def te da doon jàng troisième secondaire jotul def BFEM jotul deuxième fois la doon def kiiwul yeggul deuxième année bi muy defaat troisième yeggalewu ko sax février la affaire bi arrêté fi mu toll nii waxtoom yi mu commencé ma jot ko enregistré moom la nekkee génn toute la journée chaque jour ka jëfee du nelaw fi mu ne nii boo taw tëddoon sa néeg ba 2 heures du matin boo ñëwaatee fi nga koy fekk mu toog nii won la ginnaaw 2 heures du matin waa ana diw maa ngi nii nelawuma de 2 heures da ngay xool rek man du nelaw kon benn instant day tëdd nii sax jël nga muur nga foog ne mu ngi nelaw fekk nelawut du nelaw bu sonnee xanaa bu nga xamee nag léegi nag muy sonn na mënatul wax na ba sonn daal sonn na waaw wala xalaat na ba mënatul yàq na ndox ba mënatul mu daal di gëmm ba midi mu jóg bu midi jotee nag jeex na dootul nelaw boo joxee garab mu bañ boo nee sangu mu lànk te yóbbu ngeen fu ne dem nañ fa maantu jeexal nañu tàkk na ba amu fi jeexal nañu tàkk moom da ko sacrifié maanaam boole ko ay jinne ñëw dugg xale bi waaw fu mu toll nii xale bi moom nekkatul moom nekkatu fi da nga koy xool mu wóor la ne kii maantu nekkatu fi kii nekkatu fi da nga koy mere ba ci yàgg sa xol bi jeex tàkk mais da nga yow sa bopp da nga koy yërëm man du ma nelaw yow yaay maamam yaa njëkkoon ñëw ci tës bi expliqué waaw gis nga xale bu góor bi sax comme li mu waxanteeg moom nii dafa fekk kële gis nga kële ci boppam moo bëggoon
woon xale bu jigéen taabu yaayam ay at nangam bu mu sacrifice mu yónni kii moom la xam loolu moo waral mbir mi. ah digtal la woon ni ko da nga indi jigéen boo xam ne taaw la. dama ne maanaam moom loolu la soxla. waaw moom loolu la soxla woon. far ñu indil ko kii. mu yebal xale bu góor bi mu ngi fii nii boo jégee tali bi rek. ci pol gi léegi mu toppa ko. yii kooku sama xarit la lum la defal sama rakk bii ma bokkal papa. def na ñetti yoon befem amul keroog ba mu ko defalee at moomu la amee befem. maanaam sëriñ bi dafa yónni xale bu góor bi pour mu utal ko xale bu jigéen boo xam ni taaw lay doon pour mu def sacrifice bi ci moom. léegi mu ñëw indil ko sa sët bi. léegi keroog ba mu ko nee kat tey ma jox la numéro nga woo ko keroog ba mu nee ko allo kooku ni ko allo ki la xam nga bu fa am la ñuy bëgg. waaw mu toppa ko nag même bu toogee école sax mu karree ko di ko woo téléphone mujj si kii ne kon garant nañ ko bàyyi parce que man amaguma sax lu ma teg ci sa loxo man élève laa xale bu ndaw laa aw ma lu ma la jox mu bàyyi waaye taxul mu bàyyi ko ba bés bi mu ko mujjee woo fekk mu fóot ba weer yére bu moom mii nee na ma yére bu tooy sax laa dow weer ci kaw fii terrasse bi ma sol ko ñu ngi tase feene ci wetu jàkka ji fi caba jeen di jaaye nee na ma ko séen sama fit bi ne rës ma ne waaw kii moom yaram bi am lu mu yëg daal nee na mu ñëw nag ba ñu daje ñu taxaw nii nuyoontee ba pare mu ne ko bi nga ma séenee loo xalaat kii ne ko dara ma ne ko ba nga defee loolu nag yow bi nga ko séenee xalaat nga moom mu ñëw mu ne la bi nga ma séenee loo xalaat nga waroon a daw ñu dellusiwaat ci kër gi mu ne ma bam ma ko waxee xelu xale moo ko jàpp tamit laa ne waa man ka ki may waxal est-ce que nit la maa ngi def ay pexe yu ma dellu see ci kër gi waaye dafa mel ni sama tànk yi dañ koo laxas ak ay buum léegi mu arrêté kalandoo mu ne ko dama am sama benn mère bu nekk Cambérène 2 foofu laay defaree sama ay affaire ñu may liggéeyal fi mu ne nekk élèves yu bëri ñu nga toog kër ga dina xaar ñu dugg kalandoo nee na ñu ñëw ba ci wetu bitik ñu wàcc mu génne 100 francs ci poosam jox ko ni ko jëndal fii neen buntu kër gaa ngi nii mu jënd nen nee na ma dugg ci kër gi gisuma benn élève ma ne waa kii ana élèves yi mu waxoon ma fekk benn xale bu jigéen buy togg añ mu ne ma duggal si néeg bi moo ngi ñëw ma ñëw toog mu dugg si ma jox ko nen bi mu ne ma taxawal nii ma taxaw muy wëndeel nii nen bi di ko wërale sama bopp nii di wax yu ma xamul ba yàgg mu ne ko sa say tuflit laa soxla woon mu génne mbuus mu tufli ci ma ne ko daa yóbbu mbuus mu ne ma yóbbu ko de koo toog ci suuf mu def nii ba yàgg mu ne ko ndax mos ngaa gis jinne mu ne ko déedéet mu ne ko xaaral tuuti mu léegi ñu jóg di dem léegi lu ne wax na ko nee na ko bëgg nga bari kawar mu ne ko waaw bëgg nga rafet mu ne ko waaw nee na ñu génn ci buntu kër gi ñu taseeg ñaari xale yu jigéen mu ne ko gis nga xale bu jigéen bii ni mu rafetee man mii maa ko def mu koy nax rek daal moom xam na ne kii xale la waaye mu koy naxtaan daal waaw léegi mu ne ko soo demee soo ñibbee seen kër nag di nga gis kanam yu bari di nga gis kanam yu bari mën na am sax muy kanamu yaat muy xale bu góor bi leen boole nee na ma agsi fii tëdd ci lal bi nii rek mu mel ni yaa ma tegal kanamu yaat xale bu góor bi leen boole léegi nag mu commencé la ko nag bi yow mantulaay ay gént du yeewu suba te nettali wu ma gént te gént gu mu gént bu xëyee noonu la koy gisee rek gént ay gént bu yàgg buy dem nee na ay xale topp ko mbooloo ay xale léeg-léeg mu gis benn nit lu ne léegi daal ñun mantulaay dañoo bëgg ngir yàlla bépp jullitu yàlla bu dégg lii ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga dimbaliñ ci suñu doom ji ndaxte sëriñ bi ñu mujjee dem te mu mën koo faj te ma toog man ma gis ay vidéo fii inte 19 1,500,000 la ñu laaj ndax nee na day jënd ay sarax ay nag ay bëy ay sarax ay sacrifice yi mu def kii 4 junni lan ka jox mu seetal ñu mu ne la de koo sacrifice nee na moom it il faut mu def sacrifice yooyu pour ñu mu nanguwaat xale bi ñu jotaat léegi nag ñun wax dëgg yàlla doole amatuñu lu ne def nan ko jullitu yàlla bu ko dégg lillaahi ngir yàlla ñoo ngi lay tàllal suñu loxo nga dimbaliñ ci suñu doom ji ndax mu ngi bëgg a yàqu ci suñuy loxo xale bu tuuti la jàngeetul génnatul fenn yéreem yépp a ngi tegu dàllaam yépp a ngi tegu soxlawu ci dara mu ngi nii mantulaay yàlla suñu borom ay raison rek laa la jox lu tax bu tax ñu gën a dimbali xale bi ay raison rek yaayam amagul 40 ans yaayu xale bi amagul 40 ans ça veut dire que man lim ma magi yaayu xale bi bëriwul xale la benn deuxièmement mooy xale bi entre 15-16 ans lay am yooyu 2 ans yi nii xale bi tegul tànkam seen buntu kër rëddu kër bi 2 ans fan la ne nag ci biir kër gi lay toog nangul génn donc yaay ji day jaabante sama kër ba mujj gi man dama yërëm yaay ji ndax xam naa ne sonn na mais dama ni ko il faut xale bi wax pour ma mën a wala nga indi xale bi pour ma xam ne li ngay wax dëgg la mujj bi dafa ñëw ma ne ko bu subaa jour temps ñëwal jël si ma ñu dem ba sa kër ma xool ndax mbir mi dëgg la mais ba ma demee ci laa gis xale bi moo tax ma am ci tuuti enregistrement boobu nag xale bi benn serviette laa ko fekk mu woddoo sol benn
musóoroo benn mbir bu xaw a nooy bopp bi mi ngi xaw a jaxasoo maam ju ne ma gis nga afroa bee ca kaw armoire ba am na fa 2 ans nangul sax ko afroa bopp bi musóor bi ci bopp bi am na ci bopp bi 2 ans nangul dindi musóor bi nangul ku ko laal maanaam xale bi bu xëyee day sangu diw toog fi mu toog waaw di yàq te moom danaan dem di jàngi di ñëw nii. da doon def BFEM la kooku BFEM la ko doon ñaanal pour mu am ko parce que dafa defoon échoué. est-ce que sax di reprendre. est-ce que sax viol amu ci. ah lépp mën na ci am en tout cas xale bi waxam mooy dafa yàq sama àdduna loolu rek la may wax. xale moom loolu bu koy wax day ànd ak sagoom nii quoi. dafay toog ne ma Mantoulaye kii dafa yàq sama àdduna demal say woon mënoo maa dimbali lii la may wax billaahi demal say woon mënoo maa dimbali yaay ji di ko faje ay jooy rek yaay ji les jeunes. te jooy rek la koy faja ndax nee na xamul fu mu jëm amul ko dimbali. waaw mais attends mais kooku noonu mu demoon. ah criminel la mais Alaaji criminel la. Alaaji. léegi kooku mu demoon noonu laa. waaw. ah mais bu dee tamit ah bu dee tam ñoom xam nañ ko tamit. ñoom jéem a dem ak moom fa ma xam ne nekkee benn wala kooku dafa daw. parce que benn xale bu góor dafa daw. dem nañ ba ci kër gi leen xale bu góor bi tegtal ñu dem foofu ñun leen nekkatu fi. xale bu jigéen bi kan moo ko yóbbu ci xale bu góor bi. xale bu jigéen bi ko yóbbu ci xale bu góor bi mi ngi koy xool mu koy xool tous les jours. ñoo bokk benn koñ nekk ay mbokk xale bu góor bi mi ngi xool yaayu xale bu jigéen bi ak souffrance am ñuy xoolante tous les jours. te moom dara dalu ko moom mi ko fa yóbbu. moom dara dalu ko parce que moom tamit recommandation def waa ji moo ne ko indil ma xale bu jigéen boo xam ne taaw lay doon ci yaayam. mère bi mi ngi koy wax ci élément bi. sëriñ bi moo ne ko indil ma xale bu jigéen bu nekk taaw ci yaayam. dama ko soxla pour am lu ma def ci moom. léegi xale bu góor bi yóbbu. mu ñëw fekk copinam mu yootal ko xaritam la woon ñoo bokk doon jàngindoo mu ne ko yow def nga BFEM daaw amoo. waaw ren jii nii dama la yóbbu ci koo xam ni gis naa ko mu ñaanal ku def BFEM 3 fois amul ba mu ko ñaanalee dafa am. xale bu jigéen bi tamit waaw léegi ana ki ko fa yóbbu. ma nga fa ñu bokk benn koñ bi di xoolante. alaaj nag loolu tamit beneen débat la de. xale bu jigéen bi soo ko waxee turu kooku noonu sax daf naa bu ma waxal kooku yàq na sama àdduna. moo ma booleeg ay nit loolu lay wax. moo ma booleeg nit ñu yàq sama àdduna nii. xool ma ni moom muy wax loolu. xale bi mooy wax loolu. xale bi ba ma demee man doon na wax ak man moo tax ma cof ci enregistrement boobu sax. c'est vrai waxu ko àndatu la xelam. ñoo ko te tenir compte. ñoo ko te jël dëggantaan au sérieux mais. en tout cas daal nit alaaj lu bopp bi tourné. waaw bu taxawee ne diw mii laa àndaloon nettali ab film boo xam ne. non avant muy xel bi dem carrément. dem histoire bi ci la nettali woon lii nii muy wax ne lii maam di nettali yëpp moo ko wax. ni ko diw moomu yóbbu ci diw pour mu ñaanal ma. parce que avant xel bi tàqali ko sëriñ bi da koon harcelé ci téléphone bi bu toogee classe sa sëriñ bi di ko harcelé di ko woo. di ko wax mu ne pour mu ñëw ci moom. mu ne ko yow xanaa lii du ñaan rek léegi bàyyi ko parce que aw ma lu ma la weexale mu ne ko mujj laajatuma la weexal yow ñëwal rek ma ñaanal la. ci lañ dem nag ba joxante rendez-vous benn point bu précis xale bi ni bi mu séenee sëriñ bi mu tala ko loxo nee na fa la fit ba demee à jamais. xale yi tamit ñuy jël di leen yóbbu tamit ci ay sëriñ tam ak xale jigéen yi di wuti ay sëriñ tamit xam nga nit moom doo nekk sax ci naqar moom ñu lay yedd solution ba daal alaaji. waaw mooy jéem a xool nees nu def ba amuk solution ba xam nit mën na koo faj. Cheikh Mohamed Fall de nee na dina ñëw taal otoom ma yóbbu ko ba ci kër xale bu jigéen bi mu téye ci loxoom yóbbu ko këram faj ko te laaj ko. mën nañ koo faj. non kii mën nañ koo faj. Cheikh Mohamed Fall waaw Cheikh Mohamed Fall moomu kooku. nee na ma laaju ko dërëm te na ko faj ba mu wér. kooku nitu yàlla la léegi nii la ko wax. léegi la ma ko wax. waaw mais sant yàlla. nee na mi ngi ñëw léegi taal otoom ñu ànd ba ci kër xale bi mu jël ko yóbbu këram faj ko ba mu wér te du ko laaj dërëm. léegi doo ko fa tegtal rek mu dem. lépp li ci war moo koy def. biir na ma ne moom nitu yàlla moom bu ko déggee moom mën na ko faj ci bu gaaw. te yàlla rek tax. en tout cas vraiment man de waaw mais alaaji. waaw léegi alaaji nit moom nan lay rëccee. ak a jafe. koo xam ne yow da ngaa toogoon sa kër rek nekk ak sa ndey ji di jàngi di dem ak a dikk. ak a jafe amook njaaxle. toog sa peggu ndey. non attends alaaji. léegi toog sa peggu ndey wala bañ a dem fenn génneewu la ci de. ah yow da ngay toog yow kan moo leen ne ñin ñii li ñuy lëf-lëfi di dox nii alaaji amul nit koo xam ne dëkkandoo na ak yow te fi mu nekk nii. mi ngi ci yow. bëggul dara lu dul yow nga wàcc rek. waaw mi ngi ci yow. waaw mais waaw léegi loolu nag moom alaaji lan la ci nit man nag. yow déedéet waaye bi ci jiitu mooy nga toog ci sa peggu ndey bañ a sol sa daal dem wuti sëriñ. waaw non waaw boobu moom bokk na ci solution yi mais dama ne. waaye waaw mais boobu benn la mais ñaata nit ñoo fi toog nii rek alaaji.
ñu sànni leen loo xam ne dañuy xëy benn jour ne bërët génn kër gi dem. naawtal leen. wala ñu dottu leen. ak ñoo waaw ilaa ñu dottu leen dootuñ génn biir néeg bi. village yooyu moo fa gën a bëri. gis kenn kuy dem ak ñooñu ne doomu jiw ji jàmbaar la rek ñu dott ko. mu toog waaw mu toog dootul dem mais lu ko buudee dootul dem. dëkk bi da jaxasoo na. dott te li bon ci yooyu mooy doo ko gaaw a seetlu. faaw nga ñëw ci sa bopp xam nga ñëw ci sa bopp xam ni lii du man. am na ñu melul noonu. doy na waar. gars yi dañoo ñëw. waaw kii moom benn soxna la soo xam ne ay lunettes. benn jigéen njéeme baar. dëkk Medina Gounass lañ ñu wax léegi nañu yaaye moo fi jóge léegi. di médecin bu sekk. fële ca Jaxaay. waaw kon njéeme baar bu parti socialiste. moom ab xalifiste la jàmbaar bu mag la ndeysaan jàmbaar waaw jàmbaaru liggéeykat dëgg. Kaja njéeme baar ñu koy jaale waa Medina Gounass di ko jaale waa Géejawaay ak xalifiste yeeg waa GLD yëpp ñu ngi leen koy jaale di ko jaale waa mairie ba. di ko jaale tamit ki nga xam ne nag maanaam moom mooy père Baydi Sey ak ñoom Baydi Ba le maire. voilà ak ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. premier tës bi alaaji. xëj na loolu. mbirum jinne la. deuxième tës bi dafa xaw a nuróog sax bee jàll nag. waaw lu doy waar la Choumer. doy waar na ñëw. man de sama doom dama feebar presque weer bi mooy fukki weer. weer bi mooy 10 mois. mooy 10 mois waaw. lu ko dal. moom daal colandeer la ko dikkee woon. mais loos bi day metti ma yóbbu ko hôpital ñu bindal ko ordonnance ma jënd bi ñu ko jëndee nag jox ko garab yi daal dara dañu ci sama yaay ne ma est-ce que du ngelaw nañ ko moccal ma yóbbu ko ñu mocc ko affaire yi gën a yokku. mais moom fan mooy metti moom. moom daal colandeer la ko dikkee loos bi metti nii rek. loos waaw. sa doom bi xale la wala man. am na 11 ans ci ren. 11 ans. C2 la war a def ren waaw. léegi moom fan la ko dalee. man daal damaa xëy rek mu jàngi ji ba ñu ne ma sama loos day metti lii laa ci am. jàngi ba ñëw. ba wàcc ne ma sama loos day metti lii daal laa ci am. après bi mu loolu def amee ma daal ko yóbbu si kap ñu perfusé ko defal ñu analyse kayit yee nekk ni ma yor sax bi analyse yi génn ñu ne ma gisuñu feebar ma daal di ñëw ñibbi si ne leen man de nee na bëti dee lëndëm ñu ne ma léegi boo korité àllarba ba ca njëkk donc koy indiwaat léegi bañ korité àllarba ba ca njëkk ma yóbbuwaat ko wax leen ko ne bëti dee lëndëm ñu daal may bindal kayit ne ma demal la daan teg ma dem la daan teg dem naa fa jaabante 1 mois 15 jours saa ma demee ñu joxe rendez-vous te waxuma doole boobu léegi na ma daal di ñëw sa benn dëkkandoo ne ma demal boobu centre boobu ñoom mën nañ bët comme bëti day lëndëm loolu nag mi ngi gis mais su ko xoolee kayee ni ne ma yaay gisatuma dara commencement pour man day tappale sax dama ko jotax duur sax mu ne ma yaay gisatuma dara bu timis xasee jot nii am bis boo xam ma seetlu ko bu toogee nii ma toog bu jógee nii danga gis ma fa xasal ma dem ma daal ko yóbbu centre boobu foofu tamit dem naa fa 1 mois 15 jours gisoo seen rendez-vous moo nekk nii te bi ñu defee test bi gisuñu dara jàllul ñu daan ne ma léegi dama ba jeudi prochain nga ñëwaat ndax gisuñu dara jeudi bi deesiwaat ma demaat tamit ñu defaat test bi nekk 6000 francs laa jëndee kii bi tuufaay bi ñu ne gisuñu dara daal di ñibbi tabaski desee 15 jours mu jékki-jékki ne ma yaay gisatuma ma ne ko maman gisatoo mooy wax lan ma ne ma gisatuma dara su ma ko tàllee sama loxo ñaata baaraam naa la may ma gisuma dara ma woo papaam wax ko papam ne ma loolu mën naa nekk papam daal koy wane ko maa yaa ngi gis mu ne ko déedéet gisatuma dara ma delluwaat ak moom encore ñoom tamit ne ñu gisuñu dara te yow boo demee bopp foofu ñoom seen xel dafa màcc ci affaire bët danaan la gisuñu dara kii baa ngi nii ay ordonnance sama ngi nii ma daal di ñëw ñu ne ma kon xañ na ay rab la ma daal di koy yóbbu fu ma dem ñu ne ma jox ma 100 000 jox ma 40 000 dinaa ko faj fi mu ne nii li ma deseetuma dara jeexal naa tànk bi dara loo xam dese naa ko. sànq maa ngi dégg naan maman donc sa doom jigéen la. mi ngi nii photo baa ngi nii. jigéen la moom laa tuddee sama yaay mooy sama ñetteelu doom. bi loolu amee ñu dem ci dëkk yi dem naa fee moom ba Gambie. sama mag bu góor moo ma jàppale boobu sama doom baay rek nekk Gambie moo ma jàppale ci loolu wax dëgg yàlla amuñu moyen boobu mais sama rakk ma bokkal ndey baay wax na ma bul dem. ndax fii boo demee ñëpp dañ lay xamante du sotti ma ne ko comme faj naa presque fukki weer di seetuma jaar bu baax di seetuma lam bu baax dara bu baax xamatuma ko mu ne ko lépp joxe naa ko kon nag fii rek moo fi sës ndax chaque jour maa ngi leen di déglu ba fi may ñëwee nii tey nii sax moom dafa bañ mais sama borom kër d'accord moom daan naroon a àndal sax xam naa moom téléphone bi ma doon wooye ñu tabaski moom am 15 jours bi mu daan doxal ko si néew doxatul tànk yi tamit bañ léegi attends affaire bi bëgg a compliqué sëñ bi moo tax man ngeen ñëwoon ba gisal ko seen bopp moom ma gënaloon fuuf lii ma def nii su ngeen ñëwaloon seen bopp moom ma gën a lii ma ñëw nii léegi nga ne tànk yi dafa bañ léegi damay fob comme ni may fobee sama doom di ndaw moom moo tax ma feral sama doom ji may nàmpal tax amatul fer ma feral ko ndax boot bi ma koy boot ak fob papam amul doole boobu ndax papam dafa jabetit la papam 10 ans ngi booy ñu ngi jabet moom bi mu juddoo am une semaine la papam jabet teewul tere naa dem na dara tax ñàkk doole bi léegi nag
bi mu commencé ñàkk dox boobu noonu ma yëkkati ma papam di tëral papam toog na ñaari weer yoo xam ne du mën a génn sax dem fenn lijjanti ndax garage la yore mais garage léegi doxatul ci kër ga la ñuy toog ak moom jëndum puus bi di mu bëgg escanté fu mu toog comme nii maanaam daal léegi affaire dafa dem ba def ko xale sax teneen des fois dama naan daf may saw ma yëkkati ko mu dem ma teg ko ci siwo bi benn dëkkandoo bu baax ma jëndaloon siwo boobu ma teg ko ci siwo bi mu ne ma saw su ma ko yëkkatee ba indiwaat ko tegal ko ci sees bi bala may delloo siwo ma naan ñoo fekk mu kabine ci kaw ma la mu saw ci kaw ma yëkkati yóbbu dem sànq defaraat indi du mataar 5 minutes noonu mu jigi sama mag rakk boobu moom mooy jëndal couche chaque semaine couche paquetu couche ma daat ku ne xam na lu muy jar 6 000 francs damay dem ba damay am kersa sax naan ko léegi couche bi jeex na papaam bañu ko mais mënu ko presque 10 ans nga nii suñu kër du courant sax dafay tàkk léegi bébé juddu moom dara ñu ngi koy dal 11 ans la boobu ci la dugg ci 11 ans owet bii la am 11 ans 2008 la judd affaire bi ndox la commencé woon ndox bi léegi dafa bañ complètement du tourné non loos bi léegi moom defatul dara ni mu doon defoon bàyyi na léegi daal tànk yi moo dul jug dara daal du jug ci yaramam sëñ boo bëggee dégg dëgg moo tax man leen man lii arrangé wu ngeen dem ba gis seen bopp ndax li ci nekk la man mënu ma ko commenter yàlla ko yàlla suturaal jàppale ko waay soxna si moom nee na ay lunettes am ñoom ñoo réer képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 70 946 91 18 en tout cas de alaaji kii de yaakaar naa kër docteur la mais bu dee jinne la bii moom kër docteur la waaw responsable APR di Lat Diop alaaji waaw ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax te mu dëkk Géejawaay amoon nañ fi benn soldat bu fi blessé woon Casamance waaw naa ni ñi ngi nekk fii di dimbali ay jàmbur di dimbali lii te ñun ñi bëgg a dee ci toolu xarit waaw te mu doon yore kii bi arme ba voilà kooku waaw kooku Lat Diop woo woon na ma fi téléphone alaaji waaw ba ma jox ko numéro waaw Bakary mi ngi waa ji waaw suñu kii faatu woon temps yii passé ñag bi waaw te Nigérian bi waaw kooku ndeysaan noonu la ma Lat Diop woowaatee encore nee na moom suba teel gi tës bi da koy rëcc ndax liggéey mais ngoon gi moom noo def mu déglu ko yàlla ko yàlla gën a man loo léegi nag nee na ma nag laa jëlaat encore numéro bi ci Mantulaay mi joxaat ko encore Bakary mooy kii nii di doon wax léegi non néew jël nañ ko joxe waaw léegi nag après la ma Bakary woowaat sax ne ma waaw ñooñu mujj nañoo jël ndekete seen néew ba mujj nañ koo joxe waaw léegi nag moom daal ñun bi tës bi jàllee après ñooñu dañ leen jox néew bi xam ne voilà ñu leen jox néew bi léegi nag soldat ba tamit noonu la ma woowee woon waaw ka du ñaar yooyu dong de woo na ma ci ay cas yu bëree bëri da koy gën a mën de waaw moom Lat Diop responsable APR la na ko yàlla fay xam nga bis bu nekk ñu wax ko fii quoi ne alaaj ñun duñu ay nihiliste c'est pas parce que da nga nekk ci nguur wala opposition rek ba yow lépp loo def baaxul lépp loo wax baaxul déedéet nit bu defee dara alaaji li ma wax ci Abdoulaye Sow rek barki démb waaye Kër Massar